dikkaat rek si li ma doon wax nga xam ne mënuma ko woon wax si vidéo benn minute bi. ñaari jabar yi kii di promote ak moroom ñu bari ñoo la gën a xam ne góori askan bi ñoom ñu bari ñuy takk ñaari jabar defuñ ko ngir yàllaa ko santaane faalewuñ yàlla fañ koy def ngir dañ wig te bugg a topp bànneexi bakkan te yàpp jigéen ak gune surtout seen bopp. das da turut ndax ñoom ñu bari sax fa ñuy takk jabar joxane jabar ja buggut leen xaalis la leen toppee xale bu ndaw bu taaru ñu xam xaalis di ko jox ay millions su ko defee nekk fa di jëw seen jabar yële sax xale ba xamal leen lu dul jeex su ko neexee mu ñëw kaa leen mbala weer leen si internet di wala toog di leen jëw mbala jos takk koo xam ne fa ñuy yeb seen jabar yi mbala takk ku yabaate ta bon koo xam ne fay ne di yeb seen jabar yi ak a jëw seen jabar yi ka defanteeg seen jabar yi ka seen sutura yëpp génn wala jos dugal ku bon ci famille bi duñ xool ku ñuy takk ku baax su fekkee respect nañ famille bi wujje du caaxaan takk beneen nit te yaa nga amee jabar du caaxaan. waaye yi leen yàlla wax ne moom nga war a seet ci jigéen bala nga koo takk sax duñ koy seet. for exemple fa ñuy takk jigéen boo xam ne wóor na leen ne kii fay nekk di ku ne mu tëddat lu ne mu def waaye bi ko rafet na ñu jël ko wala kii xaalis la ma toppee ñu jël ko ñoom ñu bari góori askan bi laay wax rek jos ab problème askan bi lay analyse te kii gis na ko xam na ko askan bi ko xamul problème am jaru nga di ci wax te ko xane nga ciy wax te di ci waxee na la neex aka wax luy sonnal jigéen a gune jaru nga di ci wax jigéen a gune fañ sa sonn ci askan bi ñaata xat te ku oytuwut seen xàq jigéen a gune moo yàq Afrique ñaata sëy ñoo fi yàqu bi ko sa góor gi takk ñaareel wala ñetteel fii jigéen fa fi nekk di muñ daraam du mat muy sëy ñaata xat di muñ surtout jëkkër ju naqadi deret ta bon boole si surtout buy njaaloo boole si mbala njëkke yu bon goro yu bon jos yow nga nekk di sëy bu neexut surtout boo xamut boole si far góor ga ñëw takk ñaareel ngay gën a sonn ñuy wax mu takk ñetteel loolu du jaamu yàlla ndax yàlla dugut ne rek fa la wax ne yow ngaa war a mën a dundal jabar ji xodd ko dëkkal ko bala ngaa takk beneen ngaa war a def loolu fii ba mat nga xam njëgi loolu pour keneen nga soog a takk keneen du loolu rek de bon also bu dul yàlla sax yow ngay xam ne sëy kee la ak loof mooy naam nga yëg nit ki di ko toppatoo mooy sëy ku góor ki ak ku jigéen ki fañ war a kenn ku ne di baqel moromam di ko toppatoo di ko yërëm te góor ñu bari ñu ngi takk ñaareel te fa ñuy njaaloo yàgg nañoo njaaloo bala ñoo takk ñaareel sax mbala ñuy njaaloo ak ñaareel ba képp kuy njaaloo waroo sëy atool kuy sëy di njaaloo muy góor wala jigéen waroo sëy atool surtout nga sëy ba pare di takk keneen parce que keneen lu tax nga di ko takk mooy yàlla moo ko santaane te yow faale hoo yàlla soo ko faale hoon doo njaaloo képp kuy wax ci askan bi surtout ngay ustaas te waxoo ci góor ñi seen njaaloo bi ak seen jooyloo jigéen mii ak seen yeb jigéen ak gune bii kon nga bias ngay wax pour jigéen ñi continuer di jooy xamut ku ne ci internet bi wala ne ci askanu Afrique di wax te gisul jigéeni Afrique seen jooy yi jigéeni Afrique yi fi ne ci sëy te jooy fukk boo compté juróom-ñett yépp a ngi jooy surtout juróom yi surtout ñett yi ci biir juróom yi ñett yooyu xam nga lu ñuy jooy bu jëkkër ja deexoon yàlla tere xam nga lu ñuy jooy liñ ko war a ténji ñeenti weer toog ñeenti weer di julli di ñaanal yàlla jëkkër pour mu dem xàjjana jëkkër joo xam ne ba muy dund mu ngi lay fitnaal ñaata xati yàlla loolu du caaxaan képp kuy wax fii ngir yàlla tey wax ci sëy te focus ci jigéen ñi jooy seen xañ du mat seen dépasse du mat lal bu baax sax buñ ko xamee ñoo sotti natt jënd ko yére yu baax buñ ko xamee ñoo ko lijjanti seen doom yi noonu loolu jigéen ñi dund loolu mu ëpp fuuf jigéen ñi ko du dund te góor ñi su yàlla ne nga war a xool du dëkkal dundal bu ko yàlla waxutoon sax nga ko war a def fii sax tubaab yi doon nit noonu la ñuy xamee jabar du tubaab yi yëpp la ñooy liggéey seen jabar yi liggéey de tubaab yi doon nit te xam liggéey yu baax fa ñuy wax jabar ji ne ko toogal lu la neex def man ma liggéey def yëpp mbala soo liggéeyee yaa ko moom soxlawuma lu ma soxla si néeg loo soxla si néeg bi wax ma ko bu wee dee ma dugal nangam sa banque bi pour ay lekk ak ay yoo soxla yëpp noonu la tubaab yu baax yi def fii te yàlla santul leen ko sax fañ xam ne rek nekk jigéen yombut te sëy yombut ñuy def loolu te ñoom ñooy góor ñoo war a dimbale ñoo xam ko yàlla onot waaye ñun jigéeni julliti Afrique ñoo gën a sonn ci jigéeni àdduna si ndax góor ñu bari fa ñuy focus ci jabar yu bari rek focus ci ku ñuy takk ak focus ci ku ñuy nekkal surtout mbokk yi nag mbokk yi nga xam ne duñ nangu nga sëy mbokk yi bari na mbokk yi soxot te fiir te bon kii du fi sëy wala du fi xam jàmm
loolu yëpp waxkat yi gis nañ ko te war a focus si loolu surtout waxkat yi wax pour yàlla liñ war a focus mooy palaas yi gune yi jàngee yàlla te di fa sonn daara yi ñu di leen fa duur di leen tocco di leen làmbatu sax daara yu bari di ko def mu ëpp fuuf daara yi ko defut Afrique tout ngeen gis ko ne pat yéen ñu bari ngeen dund ko sax ne pat te man mi koy xeexat yi yëpp muy dóor gune bu bon ak làmbatu gune ak ñàkk jàng ñetti yooyu ma di ko xeexat yi yëpp plus gune ak jigéen fi ngeen ko teg ngeen xam ne mooy ennemi Afrique moo waral nguur gu bon gi moo waral nit ñi naqadi deret te soxot te bon moo waral njaaloo meeg caga geeg dorog yeeg sàcc yeeg bon yeeg mbooleem Afrique lu muy dund lu bon fi ñu teg jigéen ak gune moo ko waral man mi xeex loolu xat yi yëpp akamaa ci wéet lu ma siy jëlee ñu naan fa dafa fa bëri wax ak fa xam stress ak lu ne ñu di ma ko wax nit ñi nga xam ne ñoo dund lu raw li ma dund ñu ngi ne patt ak seen naqar ñële di màndi ñële mer di dóor seeni doom ñële mer gëma di seen bopp ku ne ñu tëddat lu bon lu ne ñu def ba pare di féeg nag mel ne dara xew man mi génn ne nañ leen faju fañ feebar ñu ne man maa dund métit ñoom dunduñ métit de fa ñuy use loolu pour xas ma tuutil ma pour suma message bi ak suma liggéey bu baax bi nit ñi bës ko mu toog nit ñi focus si vidéo yi nga xam ne fa ñuy saagandee ak waxee laalante yu bonta ñaaw ñuy tàppote ñu ne ñooñ dunduñ métit ñooñ ñooy vidéo yu baax yi gi nga askan bi Afrique dañ ñu programme pour buñ xam jàmm barke Rasulullah Afrique ngay judd ñu programme la pour bul xam jàmm ndax fiñ teg jigéen a gune ak sëy yu bon yi sëy bu bon fay yàq askan sëy bu bon fay tax nit ñi la wër du ñemee sëy sa surtout sa dooy bopp wala ñi la jege ba xam li ngay dund te sëy yu bon yi mu ëpp foofu suñ sëy yu baax yi képp ku ko weddi borom waxul dëgg parce que turut surtout julliti Afrique fukk boo compté ñaari sëy yi ñoo baax wala benn bi mooy réel sëy bu baax bi beneen bi tane yi ci des baaxuñ surtout juróom yi luy sëy bu baax sëy bu àndut ak njaaloo àndut ak jooy àndut ak jàmbu nit sëy boo xam ne soo newut ak sa jabar wala sa jëkkër sax fa mel ni nga ànd ak moom fa mel ni mu ngi toog ak yow parce que doo def wala wax wala dugg ci loo xam ne bu ko yëgoon mer sëy boo xam ne booy liggéey sax soo xamee chance pour nokki wala xam chance pour dem sebeni doo toog te bindoo sa jabar wala nga kool ko ne ko bébi si loo ne mbaa yaa ngi si jàmm naka xale yi namm naa la love you ok ba si kanam love you sëy boo xam ne ngay ànd ak sa jabar def ko xarit ngeen di ànd di dox ànd entraîné wala ànd def ay dara te bu ngeen àndee doo ko daw sëy boo xam ne sa jabar fa lay jege nekk sa xarit sa jëkkër jege la nekk sa xarit ndax sëy yooyu bëri na fi sëy yu bon yi nga xam ne depuis suñu maam yi ñu ngi ko daan dund di jël jigéen may ko kum buggut mu toog mel ni matt guy sëy rek di dund métit ne patt moo fi yàgg nit ñi jàngee sëy yu bon yooyu foofu jigéen ja di muñ ne patt di jur ay doom ak kum buggut atool moo tax jigéen ñi dem ba miin ne nit nekk war ngaa tëdd koo buggut góor ñi dem ba miin ne nekk nit war ngaa tëdd gune moo tax tëdd gune bi continué ba tey ak lu bon li ngeen di sutura Afrique ñun ñooy suñ ennemi bopp lu bon ñu sutura loo xam ne fañ ko war a sutura ñu weer lu bon ñu sutura ko mais ni ko xam sutura te xamuñ sutura parce que lu ñu war a sutura fañ koy weer lu bon li nga xam ne fañ ko war a weer ñu sutura ko ndax ñun wéruñ ñun ñu bëri loolu mooy dëgg gi waaye gi nga vidéo bi ma ko def pour di wax góor gi ak yeneen nit ñi mel ni moom ne leen yéen ñi askan wi déglu parce que yéen a jar a déglu ñu ne yéen ñu bëri yeneen ennemi askan wi parce que du ngeen di wax lu ñu jëriñ surtout luy jëriñ jigéen ak gune yéen ñu bëri yéen a ngi dund lu bon ba ngeen duxee gune ci daara yeeg kër yeeg fu ne ci dóor yu bon ci sàgganee gune bi askan bi def te du ngeen ko xeex du ngeen ko wax pare man mi koy xeex ñaata xat akamaa ci wéet jéggal leen na maa soj dégg nga ko te nit ki sooy xeexal sa askan pour ñu xam yàlla wala pour ñu baax wala pour ñu barke passé wut nga wax lu bon li nga dund yow te mu te loolu bëri ci askan bi te ba tey ñu ngi koy def te nga xam ne loolu baaxul dafoo surtout lu xem ni dóor gune dóor yu bon wala tëddoo gune sàgganee gune ak jigéen bi askan Afrique di def ba tey gune yu bëri ñu ngi toog mën a ñëw bind seen tur kenn du leen dugal école ba tey gune yi ñu ngi leen di dóor di leen tëddoo ci daara yeeg fu ne nit ñi xam yàlla Afrique war a ànd def seen organisation bu rëy ne daara bu fi tëddoo xale wala di ko dóor yu bon danañ la tëj sa daara bi jóg di wax di def ay meeting di ko wax ustaas yi dégg ko ñu protect gune waaye duñ ko def fi ne nii li may wax sax ñu ngi mer ba tëb nag ne la yi naan takk leen jabar soo bëggee takk jabar danaa la wutal jabar takk jabar na fa fi tas sëy yu bëri te xamal ki ngay takk ndax xam na feebar oo not bala nga mu ko wàll sa xaaw bi boo takkut sax baleen njaaloo yéen ñi njaaloo yépp ku koy def